asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu internautes yu suivre Ken Bougoul TV rawatina yéen ñi nga xam ni du ngeen rate benn yoon émission bi nu tuddee fàttali Ken Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy daf ko tànn ngir di ci leeral ponk yi nga xam ni moo tënk paj mi tey nag ñu jël ñeenti tomb yu nga xam ni dina leen soxal yéen ñëpp sëriñ bi nuyu naa la nga nuyoog askan wi ñu tàmbali waxtaan wi. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk point bu njëkk bi nu bëgg a fàttali askan wi moo di ku ne xam na ni ñi nga xam ni dañu def ay njuumte yu rëy maanaam dañu jéggi charte bi nga xam ni moom la paj mi tënku ñooñee dafa am ay sanction yu nga xam ni dafay dal ci seen kaw bi ci gën a fës mooy ñi nga xam ni da nga leen di aj juróom-benni weer te duñu jëflanteeg yow ci wàllu paj loolu xëy na du yow en tant que Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy waaye noonee la paj mi di doxee léegi nag ñooñu ñu aj bu 6 mois yi jeexee naka la ñuy def. waa ñi ñu ajoon 6 mois am ñoo xam ne seen at dafa jeex am ñoo xam ne ci mois de juin bi moo tax ñu formaté waat carte yëpp jour di consultation yi la ñuy ñëw muy mardi mercredi jeudi ou samedi. bu ñëwee jour yooyu noonu man maa leen wax direct fi ñu jaaraat soo ñëwee da ngay dem jëndi mboq 4 kilos yi dugub 4 kilos yi yooyu obligatoire parce que ñooy saraxu rawaxaanu kër gi soo ko dem dagg ticket consultation bi bu ñëwee bu ma consulter ba noppi man maa lay wax da ngay continuer waat ou da ngay reprendre waat mais en général bëriwul nag ñu may daal nga ñëw reprendre at di si ëpp boo ñëwee da ngay continuer parce que say garab yàquñu ko dama laa sanctionné parce que da nga tëggoowut ak ndigal yi fi nekk sànni ma baagi ma doxal ci kàttanu suñu borom. jërëjëf kon nag yéen ñi nga xam ne dañu leen ajoon lu toll ci juróom-benni weer te seen sanction bi jeex Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy wax na leen wan yoon ngeen di jaar ba mën a jotaat ci moom. sëriñ bi mu am ñeneen nag ñu nga xam ni dañuy bëgg a jëflanteeg yow ci wàllu paj waaye xëy na dañu nekk ay kilifa wala ay borom tur yu nga xam ni duñu bëgg di dajeek nit ñi fii moo waral dañuy soxla rendez-vous privé ndax mën nga ñu leeral rendez-vous privé ñi ko bëgg naka la ñuy def. soo soxlaa rendez-vous privé da ngay woote ci cellule communication ñoom mën nañ laa wax ne la mën na am mais ñoom li ñu war a def mooy enregistrer sa numéro. wax la montant wu rendez-vous privé ak temps bi nga war a am mooy te rendez-vous privé temps bi du weesu 10 minutes ou 15 minutes au plus tard mais foofu yow une seule yaay su la neexee nga xool ki la doy tamit nga ànd ak moom ñëw mais faaw nga woote la ñoom parfois duñu am accès ci man mais seen rapport yi bu guddee surtout jàmbur yi da doon ko récupérer indil ma ko. dinaa leen wax ne la mën na nekk jour tel ou mënul nekk jour tel parce que jamono bi li may toog Ndakaaru bariwul parce que li may génn moo bari trop daa nga man moom garab moo ma jaral yu bari moo tax jamono bi li may toog fii bariwul waaye mën na nekk mais wootal ci numéro téléphone yi ndaw yi ngay jot dana la wax jour yi mën a nekk ak heure yi léegi ki bëgg rendez-vous privé ak urgence nag du ñu benn urgence su la dalee mooy am soxla bu na këtt na jonn man ngaa woote ci numéro téléphone yi jarul ñëw ci kër gi parce que ñi ci mbedd mi amuñu information yi nga xam ne moom la cellule communication di am xaw ma dégg nga wala dégg noonu c'est-à-dire mën nga ñëw ci mbedd mi te doo am information mais bu la dalee nga ñëw fi te amuloo information boo ñëwee du ma recevoir parce que mbedd mi du pour fréquentation da ngay woote ci téléphone yi bu ne la maa ngi ci kër gi nga ñëw mais boo fi ñëwee te nekkuma fi noonu la def jaru ko sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant ci leeral yooyu nga xam ni léeg-léeg askan wi dañ ciy faral di am ay jafe-jafe ñu gis nag ñu nga xam ni dañuy soxla Ken Bougoul waaye xëy na téléphone yi doyu leen dañuy sol seen dàll ñëw fii ba ci tablette Tivaouane uniquement rek pour laaj ay renseignements ngir bis bu ñuy ñëw ñu xam wan yoon la ñuy jaar loolu ndax jar na ko. ñu soxla am renseignement lu jëm ci wàllu faj bi jar na ko jaru ko parce que kum jaralul doo jóg waaye mën nga bañ a perte temps. yi ma la waxoon ba tey soppeekuwul ci faj bu dul damm jàngoro booy ne ma fa sàkk ci pexe xanaa loolu war a fi leer la siti la
ndoxu siti rek hémorroïde bu génn ak bu génnul cancer rek diabète ak estomac asthme ba ci xam sax laa wax boo ñëwee ma dindi la ko ba ci lakk-lakk na lakk léegi ba ne yaram bi yàqu na ba ñëw ma jox la garab bu koy dindi léegi sens na futt ba yaram bi yëpp yàqu laa wax wala nga nekk sax mère gaynde yi mère gaynde laa la wax de xeesal ba ne yàqu na su ñëwee ma neutraliser wa der bi yëpp ci kàttanu suñu borom mo ba mel na melaatoon moo xam sax yow mi am xet ak gu mën a nekk moo xam xetu poqotaan ak tànk ak gémmi na ci bokk yem faj laa ndar kepp teew suma loxo te jaayu taxul ma di ko wax bu dul damm laa wax bu ñëwee ma delloo ko fa mu nekkoon ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom ci barke nag Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaye ci barke yaay Fatima moo tax ñëw gi jar na ko pour am renseignement mais bañ a ñàkk wootal ci ndaw yi cellule communication yi boo amul information bu leer parce que parfois ñoom dañu am ay oral man nga tombé koo xam ne la nga koy laaj du la mën a tontu su la mënul tontu bàyyil ma message ci téléphone 502 15 63 bi WhatsApp mais nga bañ a woote bàyyil message nga bañ a woote su ma ñëwee dinaa la tontu mais par écriture lay nekk bi ko ñaare mooy yow mi nga xam ne da ngay woote ci téléphone yi ne da nga maa soxla bëgg maa jot téléphone direct day bëri ñuy woote ci numéro téléphone yi di wax ndaw ñi dama bëggoon jot sëriñ bi direct mais mënul nekk wax naa ko ay yoon man du ma uyu téléphone du appel téléphone du WhatsApp man li ma tal mooy seppi jàngu yi ak résultat foo ma fekk maa ngi ci gëstu u gàncax u xool fan la doon yi gën a changé ba jàll kooku mënoo ko boole wuyu communication c'est-à-dire ndaw li ngay woo mu di la uyu bu ne la sëriñ dafa jàpp ci teggin moo tax mu wax la loolu parce que bu nekkul woon kuñ préparé danaa la mënoo ko jot pare ci mais ci teggin bi moo tax mu ne la dafa jàpp mais yow yaay nelaw yow yaay yee li nelaw sa yaram léegi ne baatu dafa jàpp bi mooy mënoo ko jot parce que du wax téléphone ndaw yi ngay wax ak nga am droit wax ak ñoom bu dee sa soxla boo xam ne bëggoo leen ko wax am nga droit teeku bu leen ko wax mais da ngay ñëw jour consultation yi soo ñëwee gis ma loolu gënul yomb mais di insister pour naa jot sëriñ bi dama naa leen ku ci insister bloqué leen ko te buñ la bloqué ëllëg yaa may soxlawaat mais ñoom duñ la soxlawaat kon kay mën na ñàkk sànni ma baagee ma doxal. jërëjëf macha allah ci leeral yi ñetti tomba ngi noonu bi ko ñeenteel te ci la ñuy jeexale moo di ñi nga xam ni dañu sori lool ndakaaru ñi nga Fuuta ñi nga Waru Sogi ñi nga Tamba ñi nga feneen fu sori lool waaye ñi ngi ci biir réew mi nag ñooñu dañu lay soxla rawatina ñi nga xam ni dañu am ay urgence ñooñu ndaka la ñuy def ba accès bi yomb ci ñoom. dama si jot yu bëree bëri ay Bakel Waru Sogi la jëm ci région Ndar yi Matam Kaffrine Ross Béthio Njandaan ak feneen ak feneen yëpp ñi nga xam ne en général soxla dañ naan këtt na jonn te mënul maa jot xamuñu lu ñuy def surtout jigéen ñi nga xam dañu nekk ci biir néegu sëy mu xaw a métti lool xaw a jafe wala mag ñi nga xam dañuy feebar tawat wala jigéen ñi wérul ñi te nga xam ne jóg ñëw du leen duñ ko mën faj bi màgg na moo xam ne baatu gone gi màgg na bul ko jàppee lu xat faj bi moo màgg ay bànqaasam yaatu lool léegi foo mën na ci àdduna bi mën na laa faj te bu la neexee doo jóg mais yow mi nekk ci Sénégal nag bi gën mooy ñëw parce que puissance bi moo ëpp doole mais ki mënul ñëw ci la bokk léegi nu muy def mooy laaj bi mooy da ngay woote ndaw yi ngay jot bu leen laaj dama bëgg a jot kenn bëggul c'est-à-dire que numéro téléphone soo ci woote ndaw yi ngay jot samay njaboot lañ bu dee jaawle woon numéro yi laa wax nag de muy 77 502 15 63 77 030 48 40 76 378 17 musul soppeeku numéro 030 bi numéro 502 bi yëpp numéro Orange Money lañ à part Orange Money du ma jël beneen transfert ak mboolem yi bee ci xew yëpp nag laa wax bu dul Orange Money du ma jël beneen xanaa loolu leer na soo ci defee transfert Orange Money bi ba noppi su la neexee jëru ko sax mën nga par exemple yow mi mu daal tey wala nga am soxla bu ne këtt na jonn bu la neexee sax jërul woote ba pare mën nga def transfert Orange Money ba noppi parce que seen consultation 5100 francs la 5100 francs la ñoom boo leen wooyee buñ la tegee ci consultation 5100 francs xam nga du ñoom parce que moom mooy ticket consultation bi junni ak ñaar fukki dërëm
mooy ticket consultation bi bu dee ki ñëw fii ci kër gi 7100 francs mooy ticket consultation bi loolu jërul nëbbati bu waree am yokk man may taxawaat ne la teg nañ ci temps parce que man liñ ma wax laa lay jox kon wooteel ci numéro yooyu noonu bu la neexee bul wootee nga def sa transfert 5100 francs ba noppi woo leen ñoom nga ne leen numéro sangam def na transfert bi temps dama bëgg ticket consultation waaye nag mënuma déplacé wu ñëw am nga ci droit su ko defee ñoom en distance la lay enregistré c'est-à-dire que kii am na consultation mais bokku ci ñu war a ñëw dimanche déggoo ma de soo ba sa rapport dañ koy ber génn ko ci ñoom su ma paree bañ jox la sarax yi ba noppi dana la wooxaat ne la sarax yëpp génn nañ dana am ndaw bu la wooxaat ci ñoom ne la baal ma nga fàttali ma yan soxla moo la gën a ñor ngir sëriñ bi taxaw ci mais ba tey doo ma jot direct su fekkee mënuloo wax soxla yi moom dana am droit ne la soxla yi la ñor bàyyi ko message vocal ci numéro téléphone 502 bi parce que foofu doo nga am droit jokkoo mu direct soo fa bàyyi soxla yi su ma ñëwee dinaa capturer sa WhatsApp déggoo ma de dinaa capturer sa WhatsApp bind rapport bi envoyé ko waa urgence direct ñoom it xaw ma gis nga cellule bi nga jaaram déet léegi c'est-à-dire jaar nga cellule communication mais bi ngay jot ak ñoom téléphone ak WhatsApp du ñu benn parce que bu dee cellule communication surtout yaay Fatima mi ngay jot ndax ñoom laa récupéré lépp dénk leen ko léegi bu dee WhatsApp waa urgence yi ngay jot su fekkee ki nga xam ne tey dafa defoon consultation ba noppi ci waa cellule communication moom su paree génn sarax yi ba noppi c'est-à-dire li gën a gaaw ci moom mooy moom mu bind turam ak turu yaayam yónnee ma ko ci WhatsApp 502 bi wax ne génn mën naa sarax yi ba noppi wala mu bind turam ak turu yaayam yónnee ko ci WhatsApp urgence WhatsApp boobaa ngay utiliser ti parce que bu dee consultation yi faaw cellule communication ngay jaaree boo génne sarax yi ba noppi nag droit bi nga am mooy léegi bind sa tur ak sa turu waajur bu jigéen yónnee ko ci WhatsApp bi léegi waa urgence dañuy ñëw jël rapport boobu xool ci biti laaj waa cellule communication ndax kii consultation da ko fi amoon parce que ñoom enregistré nañ ko ñu ne la waaw déjà rapport bi cellule communication am moom la waa urgence am léegi moom it mu soog a capturer sa WhatsApp yónnee ma ko parce que waa urgence am nañ accès boo xam ne ñoom dañ may jot direct du yàgg même pas 5 minutes damay am seen données soo waa su capture bi ñëwee ki lay waxaat ci WhatsApp urgence bi dana woo ne la baal ma nga fàttali ma lan mooy soxla yi kooku su boobaa bul am ci moom kersa wax ko sa soxla lan la wax ko sa soxla lan la parce que par WhatsApp la waxee ak yow li nga ko wax moom daf koy bind yónnee waat ma ko ma bind garab yi nga mën a jëfandikoo yi ak li mu ànd ak lépp yónnee ko moom dana la wooxaat ci WhatsApp ne la sëriñ nee na sangam ak sangam dèjà bi ngay consulter ci communication nga jaaree mais bi sa soxla jotee ñu war koo joxe du jaar ci cellule communication parce que ñun dañ lay protéger parce que sa soxla sutura la war a nekk warul génn entre urgence ak man léegi kooku su paree dimanche bu ñëwee day fekk léppam pare su fekkee ki mënul ñëw ki nag la soobaa liggéey day pare moom mu yónnee la message ne la liggéey pare nañ dimanche mën nga ko jël si boobaa mën nga yónni ku nekk Dakar mu ñëw jël si la moom du déplacé wu soobaa waaye urgence du déplacé wu ki ngay yónni kese mooy mën a ñëw récupérer garab yi postal la ko ak foo mën a ci région yi ci àdduna bi garab yi bu accès waatee yow doo ma jot direct urgence bi nga jaaroon ñoom ñoo lay waxaat ñoom ñoo lay defalaat faram-fàcce bi ñoo lay wax partie 1 bi jëfandikoo ko nii ak nii ak nii partie bi jëfandikoo ko nii dèjà yow faju nga ba wér te waxoo ak man téléphone parce que faj bi moo màgg piste yi bari yaatu loolu léegi amaat ay innovation yu bees tàq yoo xam ne nit ki mën na fay jaar te du sonn jërul woote fu nekk naan yóbbu ma ci kenn bugul jaru ko parce que courtier yi ñi leen di bëgg a rey te jaruñu ko jox ma 62000 jox ma 80 danaa la yóbbu ci kenn bugul parce que dafay gis c'est faux man waxtu faj bu jotee da nga may gis mais waxtu caaxaan doo ma gis leer na wala leerut sànni ma bàggi ma doxal. mu ngoog kon nag internet yi ñuy suivre fii la ñuy yamande ci fàttali tey bi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. santaat bu baax mboolem ñi ngànk cellule communication yëpp wax dëgg yàlla
di ñaan tamit ñi nga xam ne ñooy wote ci téléphone yi ñi ñuy jot ñu bàyyi leen xel bu baax ndax ay njabootu jaamur lan te dañuy liggéey pour yóbbul seen kër bu ngeen leen laajee lu mënul tontu duñ la tontu ndax buñ dérapé dama la ja dàq te ku si nekk fa nga nekk ci liggéey yaa nga fonk kon nag bàyyi leen ñoom ñu fonk seen liggéey bàkk tey sargal ki ma amul ku dul moom Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha si dem ba dundal muccal wéral wa ma salika ala lay bi asisin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko